jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. yonent bee ko wax ne Ahmadou yow yaay ci. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf borom Touba. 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 ay ca murid yëg sëñ Bamba. jërëjëf borom Touba.
waaye jërëjëf Serigne Djily Dieng ci njàng moom fasaxa moomu nga xam ni dëppoo na ak ni Serigne bi bindee xasida yi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu képp kenn ku ci nekk ci aw turam ak santam di nuyu mbokki daayira Mafaatihul Bichri ànd suqali njaareer ci liital Baay Biraay ak mbooloo mi mu àndal di nuyu jëwriñu liggéey bi Sëriñ Abdoulahi Ba waaye di nuyu soxna Ajaratu Alimatu Konte ak soxna Xadim Dimbalaan di nuyu ñu tàmbali kuréel gi bu ñu noppee nag ñu jox waa éducation et culture ñoom dinañu tànn kanay def waxtaan tey ci seen biir bu nu noppee jëwriñu liggéey bi ginnaaw julli timis wala laata julli timis kàddu yi war a rot mi message bi ñu war a jàllale
ci li weesu ak li ñu dëgmal nu bokk àndandoo teewlu ko. am na ay bis yu nekk ci sunu kanam di ay safar insha allahu taala dina nu ci ñëw benn bu ci nekk ña ko woote fa muy am ak kañ lay am su ko defee képp ku fi jóge yóbbaale ko ci am mbooloo te xam ne liggéey bi kenn ku ci ne fa nga nekk mbooloo mi rek nga fa nekkal. kon yal na yàlla dëppale lépp mu doon li sëriñ bi bëgg ci ñun te mu doon it lii tax nu am ngërëmandel sëriñ bi ci sunu biir ci barke Cheikhul Khadim. kon bismillah kuréelu Hizbul Mouridiya.
jërëjëf Serigne Cheikh Baye Fall mbokk yi Touba ci kanam am na liggéey bu am solo boo xam ni mu ngi ci réew mi muy benn murit bu nekk jaayante 7000 francs muy junni CFA ak ñeneenti téeméer wala mu joxe 930 dalasis muy ndigal loo xam ni bu ñu sañoon Gàmbi jël ndam li ñu ngi ciy soññi nag bépp murit bu ne ci réew mi te mën a tàbbal saw ñàkk ci liggéey boobu nga xam ni mooy yóbbu Touba fi nu bëgg mu yegg te ñu am ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaqa kon ñu ngi ciy soññi bépp murit képp ku ci bëgg mën naa jokkoo ak Saliou Ngom ci 779 di leen gën a siyaaraat bu baax a baax rek
leen leeral maanaam social bi nga xam ne day liggéey bu am solo ci biir fédération ndax lépp loo xam ne nii mi ngi ci biir fédération bi muy koo xam ne nii dem nga ba yàlla tere man nga ba mën a doo wala tere nga wala lu nga war a dimbalee ngir jëmi Serigne Touba ji wala loo xam ne danga war a ñëw ba sa kër gi seet si la te social bi war koo liggéey wala loo xam ne ngir jël taxawaay la ci biir Baxaw Gueye social bi war ko faa taxawee yéen ñi nga xam ne yéenay jëwriñ ñi daayira yi ak yéen ñi nga xam ne yéenay membre yi yéen a ñu ci mën a jàpp moo tax toujours bu fédération amee ñu ñëw taxaw ci seen kanam laaj leen addee Serigne Touba ji nga xam ne moom la ñuy dugal ci social kon sañoon nag kenn ku nekk ci barkeelu ngir jëmi suñu borom ndax social dafa doon liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ci biir ànd bi ñuy ànd ndax nit booy ànd ak moom it social daa war a tàbbi seen diggante ndax nit bu demee ba mënatul wax dëgg yàlla social war na ko faa fekk xam ne lii nga daan àndee mbooloo ndax dina tax bu fa jugee xam ne mu koy bàyyi xel te mu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax te mënut a ñàkk yaram wi tooy mooy wow kenn ñaanu ko yàlla kenn waaye buñ sañoon lépp loo xam ne nii lu social war a dox la ne social bi dina ci dox waaw kon nag ñu ngi leen di soññu daal classe am Ablaye daal bi bàyyi fay dalasi ak dem yi ñuy joxe tey joxe ordre bi du ordre dugg leen ci biir mbooloo soxna yi naam foofu laajal ko social bi ñu dajale su ko defee social yi nekk suñu kanam dafa bari te am solo lool li nga xam ne te mooy xewal ñi nga xam ne moo jëm Baxaw dañuy ci soññaat yow yi ñi daayira am na daayira yoo xam ne joxe nañ avance am na daayira yoo xam ne matal nañ ba terrasse am na daayira yoo xam ne ba léegi joxe bi te ndegam dem nañ yóbbu addee seen Touba ji ba ñëw fi mu ne nii li fi Touba tamit bi ñuy yóbbu addee tamit gisoon naa ko fa ma kontaan si lool bon nag lii moom fii mooy sa place ak loo mun ni def feneen Africell ak feneen del teew si yii moom lii moom kontaan naa si bu baax a baax a baax waaw di nuyu taalibe yëpp di nuyu suñu kilifa yi suñu mag yi fi nekk ñëpp suñu bàyyi di leen nuyu ma tudd si ñaar rek sëñ Bàcci Mbay di ko nuyu di ko sant di ko gërëm bu baax a baax si àllarba ji nga xam ne moo koy dox Serekunda ñu ngi koy nuyu di ko sant di nuyu sëriñ Gora Sarr ak suñu yeneen baay yi fi nekk ak suñu nijaay yi fi nekk yëpp ak suñu rakk yi fi nekk góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare di am kontaante lool si teew fii di sant yàlla bu baax a baax ndax soo liggéeyee am liggéey ba mu yegg da ngay sant yàlla suñu borom mooy ne adja sëriñ Touba bi nga xam ne daayira yaa ngi ko fi doon dajale ñu dajale ko yóbbul ko sëñ Muntaxa yàlla def ñu dem fekk sëñ bi si jàmm ba gis ko si jàmm ba jébbal ko adja sëriñ Touba bi te adja yi bañ ko koy jox ñaari mbir lañ ko wax dañ ko ne bii adja taalibe yi nekk Gàmbi moom lañ dox jox bii nga defal ñu ko si liggéey sëriñ Touba bi bii nga defal ñu si ko si jumaa ji liñ yóbbu dama ko wax ne ko na ba ma ko waxee noonu ñoom si seen bopp dañ ma laaj ñaata mooy dem si jumaa ji ma ne leen bon nañ jël 8 millions yi def ko si jumaa ji 8 millions 92 mille 500 ñu def ko si addiya Serigne Touba bi nga xam ne moom dañuy def si màggal ak liggéey Serigne Touba yi ndax ëllëg si biir kenn ku ne si yéen su ànd ak sëtam ba fekk jumaa ji noppi mën na ko wax ne bii kat sa baay wala sa maam defoon sama dërëm demoon na fii ndax ñun ñii kenn ku ne suñ la ne woon sëriñ bii wala soxna si bokkoon nag si ñi daan yenu xeer yi di ko yóbbu si jumaa ji biñ koy samp nga xam ne boobu dañ ko daan yenu di yóbbu soo ko gisee sax da nga dem uti ko siyaare ko ba ndax jox addiya sëriñ Touba mu defal ko si liggéey sëriñ Touba bi amul du ko gën gannaaw jaamu yàlla bi nga xam ne suñu borom sant na ko muy farata yi suñu borom sant leneen lu si gën joxe addiya sëriñ Touba amut lu ko dab ndigalu yàlla yi moo jiitu sunna yi moo si tegu ndigalu sëriñ bi lépp lu mu daan def li muy sàkku mooy taalibe yi lañ koy jox moom lay def te loolu am nañ luñ si xam ndax xalifa yi fi fekk ku mel ni sëriñ Saaliw gis nañ ne addee yi fu mu koy deñ sax bokkul addee taalibe yi moom lay def si liggéey sëriñ Touba bi bon nag daayira yu nekk na ngeen ko gën a fonk bu baax te di ko yeesalaat te ngeen bañ koo caaxaane lépp lu ngeen mun di def addee sëriñ Touba yi na ngeen ko ber ndax mooy dem si liggéey sëriñ Touba bi te kenn ku ne wax nañ ne yomal xiyam su amee sëñ Touba la muy bàkkoo bokk na si taalibe yi mi moom lay ndamoo foofu ba taalibe yi seen bopp dañu ramm bon nag taalibe sëriñ Touba du tooñ taalibe sëñ Touba day moytu caaxaan taalibe sëñ Touba day moytu lu yàlla tere jamono bi li muy jafe-jafe-jafe
taalibe Serigne Touba yi lépp loo xam ne sëñ bi santaane dañ ko mën lan moo leen ko may mooy sëñ bi fowut fowloowut caaxaanu toon dafa toppoon yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp sunnaam ba am ñoom ñaar seen ngërëm yooyu nag ba mu ko amee sëñ bi ba muy ñaanalu taalibe yi di ko gëm rek de wala jëbli si moom jullit yëpp la ñaanal mooy taalibe Gàmbi dañu am chance bi mooy ñun dañu yàlla defalee baatu sëriñ bi tàbbi suñu loxo li nga xam ne moom duñ ko caaxaanee mooy addiya sëriñ Touba bi ndax danaa si nettali benn kii rek bu ndaw dafa am ko ma mës a àndal dem Touba si jamono sëriñ Saaliw si bisu màggal sax lañ fa dem bañ demee xam nga nit su la miinee léeg-léeg mu am lu mu la may si boppam comme sëñ bi xamoon nañu bañ yëgloo ne ñun la sëñ bi woolu ñu ñëw dugg si biir ba ñëwee sax ñu ngi ko fekk si bisu màggal mu tiim kaamil alxuraan di jàng mu tiim Saaliw yàlla def ñu dem ba si kanam bëkk néeg bi ñëw am lu mu ko dee lam ko dee dégguma waaye ba sëñ bi tontoo laa xam li ko bëkk néeg bi wax ndax sëñ bi daf ko ne ko li leen war si màggal moo ma si war kuy siyaare da nga ko jiital balaa màggal moo ma gën a ndax màggal gii li leen si war moo ma si war waaw te boobu xam naa bëkk néeg ba la mu ko doon wax ne ko am na mbooloo mu bëgg a siyaare xëy na am na luñ indi sëñ bi ne kuy màggal gi li leen si war moo ma si war lu waaye di def tamit na ko jiital balaa màggal mooy li ma gënal maa ki ma àndal ba ñu génnee ma ne ko wax jii nag ñun ñoo si jiitu de sëñ bi dañoo ruus rek waxuñu ko waaye ñun si lañ bokk di joxel kaasi ataaya kaasi café di ko joxel si loxo boppam mu tedd bi waaw bon nag màggal gi du caaxaan te addiya tamit du caaxaan moom maa ngi bëgg daayira bu ne su ngeen amee seen bisi daayira ne ngeen ko yeesalaat ko bu baax bi si des mooy jumaa ji liggéey bi tàmbali na te du liggéey bu ndaw waaw te du liggéey bu ndaw ay milliards yu bari fay dem sëñ bi waxam ju mujj rek dégg ngeen ñu ne sasuñu kenn waaye lu waay joxe ñu defal la ko ñañ koy jox sa bokkut fañ koy dénkaane sax du benn te loolu si jumaa ji lay dem waaw bon nag ñu ngi leen di sant bu baax sëriñ mi am na mbégte lool ak tawféex bu baax a baax boo xam ne am nañ ko ba yàlla def ñu mën koo gis mu ñaanal ñu suuf si dinaa leen ko jox dama ko bàyyi si oto bi suuf soo si tamit ñaan na si ñaan bu yàgg waaw ñaan bu yàgg ñaan na ko si bon nag suuf soosu tamit kenn ku nekk ku si jotee même suy benn pepp suuf nga si jot sax na nga si faj sa aajo te mu doon aajo bu baax tamit waaw aajo buy defar tàndar mi joxoon naa leen ko waaw joxe ngeen ko suuf si mu ngi ne si oto bi dinaa leen ko jox nga fexe ñëpp am si waaw su dee benn pepp la sax na ngeen si barkeelu waaw déedéet loolu laal ñaar yooyu lañ ma jox waaw ñaar yooyu lañ ma jox lu ñu daan joxe te ñëwut waaye li ñu ma jox daal mooy tàndarma ji ak suuf si nag sëñ bi ñaan na si ñaan bu yàgg waaw boobu nag bon na ngeen si gën a kii daal ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim jërëjëf jawriñ Serigne Pape Demba Diop waaye jërëjëf it jawriñ Abdoulaye Ba kon kàddu yaa ngi noonu Serigne Mbacke Ndiaye Njare moo war a def waxtaan wi waaye lu jiitu loolu ñu jox jawriñ Ablaye mu ne 1 minute rek laata Serigne Pape Demba di yeweeku su waxee rek ñu yewi Serigne Pape Demba jox Serigne Mbacke Ndiaye balaa timis incha allah. jërëjëf sëñ Modou Kara kàddu yi du gudd kàddu yi la yuy tegu ci kàddu yi kilifa gi di jëwriñ sëñ Pape Demba Diop mii ñu koy sant di ko gërëm ci liggéeyu Cheikhul Khadim bii mu ñu jiite te ànd ceeg ñun te naxuñu benn yoon ndax ci njub ak dëgg ak tegu ci siraatal mustaqima rek ci la ñuy woo te ci la ñuy soññ te xamuñ ko ci lenn lu dul loolu suñu xamee moom yàggut waaye koo def ak ñaar fukki at ak ñett lu bari ngeen di jokkoo di gisee di jëflante foog naa kooku léegi tey nga xam tuuti ci moom xam nañ ne nit ku dëggu la ku bëgg sëñ Touba la ku sax ci liggéeyal sëñ Touba la nit ku sàmm la tamit jaamukatub yàlla la boo xam ne daray caaxaan waxu ci dara
ba tax na loolu mënuñu koo ñàkk a seere ci kanam mbooloo mi di leen xamal ne jëwriñ ju mat jëwriñ la kon nag liggéey bii mu ànd ak ñun jiite ñu ci ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko ci te saxal ay ndamam ndax lii am nii yëpp ay yokkute la ci liggéeyu Serigne Touba bi ay ndam la te ci moom la fàqe ko gis na ziar bi ñu fa demee Serigne bi yitte ji mu jox waa Gambie te ñun ñëpp xam nañ ne sëñ bi dafa magal trop ba ñu bari ñeewantu nañ ko ci muy ubbi ñu koy ziar. te lu ci bari dafa tëju. yàlla gën laa boole mbooloo mi yàlla yàggal sa taxawaay ñun de am nañ mbégte bu baax ndax suñu taalibe ak suñu pas ba sëñ Touba yaa ngi ñu ko téyel ba pare di ñu ko sàmmal ndax buñ la doon dégg ci lu ñu neexut wala ñu la ciy gis duñ ci man dara te faawu nga jiita ñu ànd ak yow ndax ku fi sëriñ bi teg noo mën a mel rek dañ lay jiita topp sa ginnaaw di la xooli sëriñ bi kon ba tax na loolu sa njàmbaar ak sa góorgóorlu sa sàmm moo sabab loolu loolee dañ koy seere ci mbooloo mi te xam ne royuwaay nga li ñuy wax yàlla rek a tax ñu koy wax ngir jëmmi Serigne Touba rek a tax ñu koy wax jëwrin la ju mat jëwrin la joo xam ne fu mu duggee ci kër Sëñ Touba waa kër gi yëpp da ngay dégg ñuy wax ne jëwrin Papa Diop jëwrin Pape Demba Diop jëwrin ni Banjul ñëw na ñu gis yitte ak yëg-yëg bi ñu am ci moom loolu nag dëggoom ak njàmbaaram ak ñàkk caaxaanam ci liggéey Sëñ Touba moo ko may kon taalibe yëpp ngi indiwaat seenu jaayante ci liggéey Sëñ Touba bi ni ki tey di yeesalaat suñu pas-pas ci fas yéene ànd ak yow liggéeyal Sëñ Touba di ñaan wutaliwaat weer wi déwén ban mën a jàkkaarloog Sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla bàyyi ban fekkaat ko fi ñu jébbal ko addiye ji te ñu ànd koog yow ak taalibe yëpp tey sàkku aajo yi taalibe yëpp suñu borom faj ko ci barki Cheikhul Khadim lii ay kàddu la yoo xam mënuñu ko woon a bañ a wax seere ko ci sa kanam lottu nañ ci xol lañ koy waxe ni ñu ko yéenee waxe sax mënewuñ ko waaye ñu ngi lay sant di la gërëm te di la jaajëfal jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Ablaye ñu yëkkati ci kàddu tuuti rek kàddu yi seede li nga xam ne liggéey bi dox nañ ko ci kon ndege ni daaw la jëwriñ Pape Demba joxe ndigal ci bépp daayira ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci kër sëñ Mourtala Diop ci dund gi daayira yi sasoo ko ndigal loolu nag dafa nekk $4,000 kon loolu ñu ngi koy yeesal ci kanamam bépp daayira bu xam ne jokk na ci fédération bi at mii sa sas ci kët Serigne Mourtala $4,000 la. alim min sarri shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum barke Borom Tuubaa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi am mbégte bu baax jataay bi jataay bi lislaam di mboolem jullit ñëpp am ci mbégte lool jataay bi mel nii jidal ci nuyoo bi suñu jëriñ di bàyyi léegi mu sëriñ Pape Demba Diop mi nga xam ne fa nekkal sëriñ bi nga siyaar bu baax di am mbégte bu baax ci kàddu yi mu fiy jotli ndax rek yemoon na daa nekk moo naa yem ci moom sax ndax wax na lépp wax dëgg yàlla nga xam ne sëriñ bi lii rek la bëggoon mooy murid yëpp nekk benn ndax mooy ndamul islam sëriñ bi islam moo ko taxoon a jóg sëñ Pape ni mu ko waxee lu wér la sëriñ bi muy ñaan irham jami al wara la waxoon xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wa tarhamil xalqa yaa man jadd bada ba xëy dëgg a jeex nga xam ne lislaam mooy yitteem dëgg li nga taxoon a jóg alxuraan di wax ne wa saabixuuna al awwaluuna min al muhaajiriin wal ansaar wallazina attaba'uhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu an alxuraan di wax ne lislaam nga jëkk sóobu ca départ ba nga xamee dégg tooy xipp moo taxaw kenn jiitu ci Abu Bakrin Sadiq ak ku ca topp ca muy al muhaajiriin di waa Makka teg wal ansaar di waa Madina waaye li gën a yaatu mbir mooy wallazina attaba'uhum bi ihsaan baat boobu moo ci yaatal moo ci dugal mboolem ko ci dugg moo ci dugg Afrique
dugal ci Asie dugal ci Amérique ak Europe dugal ci mbooleem continent yépp muy wala siina atbaahum bi ihsaan ila yawmi diin nga xam ne su borom nee ne ñooñu nga xam ne ñooy muhaajiriin di waa Makka ak waa ansaar di waa Madina ak képp ku topp seen gannaaw di rafetal radiyallahu anhum ñoom ñëpp gërëm naa leen waaye wa radu anhum ñooy day waada lahumul jannaati tajri min tahtiha al anhaar kon Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kooku su borom moo ko jëkk a wax nga xam ne sëriñ bi jël léppam teg ko ci sahabatul kiram nga xam ne ñoom ñooy roy waayu Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba ba li mu bëgg am lépp ci islam mu am ko ni mu ko bëggee ndax ñoom sahaaba yooyu mooy kaanu ilal uxra zuntilaaxi iswaajahu darata bit talaaxi ñoom sahaaba yooyu danoo fase woon adduna carrément dëgmal alaxira ngir lan ngir islam rek ñoom islam am li mu bëgg islam am lépp loo xam ne mooy sacrifice am waaye ñoom yemuñ ci lam yutriku lil zonri wal imlaax ñoom musuñoo bàyyi ngir mbégte ak cofeel ngir bàyyi ko ngir yàlla déet dañ koy bàyyi lépp jàpp amril minal mudabbiril xalaax jàpp mbiri suñu borom yi nga xam ne mooy joxe ndigal li muy lan leen l'islam mooy li nga xam ne mooy dëgg-dëgg liggéey bi nga xam ne sëriñ bi mu ñëwee dafa jël léppam yitte jëpp teg ko ci kanamu saaba yi jël saaba te ci kanamam nga xam ne léppam day am bëggate bu rëy am yitte ju kawe nga xam ne sëriñ bi muy ñëw mi ngi fekk ceddo yi fekk fi doomi soxna yi fekk fi tubaab yi waaye mën beneen système bu bees boo xam ne ñoom mii ni ñu ko ndax saxaaba yi mu teg ci kanamam bal sabitu fi amri bil aswaaqi lam yulhim anhu inal aswaaqi ñoom mosuñoo am benn yitte ci marché yi ak jaba yi ak lépp loo xam ne day am koom lu dul ndigal suñu Boroom tabaaraka wa taala loolu mooy suñu yitte ba tax na ñoom wa kasafu lijatul afaaxi bil ilmi wal amali wal wifaaxi dañ doon dugg ci gox yi dugg ci kër yi di leeral nit ñi mbirum lislaam ak li tax sallallahu alayhi wa sallam ñëw nga xam ne mooy xaatimu nabiin imaam al mursalin waaye nag teg ko ci kaw xam-xam ak jëfe xam-xam bi waaye teg ko ci kaw sunna nga xam ne seen xaj bi mu dikkee loolu la jël yeesal ko dekkal daara ju jëkk ja mooy lan mooy sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne mooy maître bu mag bi waaye annabiyul ummi yi la woon yonent loon boo xam ne am njàngam soriwul waaye suñu borom la neex ndax suñu borom ni muy defee ak ñu ñuy defee daal suñu borom bu la yónni dafay ko xamul dara mu yónni ko ñun nag bu ñu yónni dafay ko xam dara ñi mën ko yónni nga xam ne su moom da ko wax ne ko yow pour nga mën a def mission bi dëgg wa kullu naqsu alayka maa yusabbitu bihi fu'aadak naal nettali histoire gars yi fi jaaroon pour nga mën a def li ma bëgg nga def ko sëriñ bi jël lool teg ci tànkam xool histoire sahaaba yi seen coono yi seen métti tartal yépp mu fas yéene ko jànkoonte moom fas yéene ànd ak moom ba tax bi fa juróom nekkee ci diiru bu yàgg ama sasin 1300 waaye juróom génn àdduna sëñ Modou Lamine nee na diiru at ak juróom benn weer sanatan wa siyaada la wax ca irwa un nadim nee na sëriñ bi bis mu xëy taxaw ci digg daara ji ñépp ñëw mu ne fa man kaana saibana li taallumi fal yansur li nafsihi fal yëgwi an jinsihi fal yasab xaysu saa képp ku am njàng andi woon fii tey dellul fa nga jóge woon xool sa bopp mbaa nga dem daara ju la neex muy loo xam ne kenn mësu ko dégg ci àdduna muy comme njàng andi woon demal ñibbi kenn mësu dégg loolu waaye dafa dellu ci cosaani démb la sëriñ bi ne fa man arada ma arad naa fal yasir li sayri naa ku bëgg a dox ni may doxee ku bëgg li ma bëgg ñëwal nga dox ni may doxee lan lay doxee bi ma waxee loolu nag fa awhaa kalaamuhu li ashaab wax ji dugg na mbooleem saaba yi mbooleem murid yi
waaye nag fal mu xiim mu xaaxa maanaam ñëpp di xalaat dem ak toog ku ne ñu ne ci diggante boobu ndax sëñ wax na loo xam mi ngi koy paree su man fatala daaxiluhu dafa dem fatu ci biir néeg bi maam commentéerul laajul waxul li mu bëgg a wax waxul li mu bëgg a defit nag wax na daal li nga ñor muy comme njàng andi woon dalal fa nga jóge woon fa man arada ma arad naa fal yasir li saydina waxul li mu bëgg nag ñu bari dem ñu néew des ci daara ji fa taribu itraban shadidan bayna man yansharifu wa bayna man yabqa maahu sëriñ bi yemalee ñi toog ak ñu dem képp la yemalee tamit yu wér ci moom sëñ Modou Lamine nee ne maa daa ilayhi say fartaxa ilayhi maa huwa al jabab ne bu ñu laa sëriñ bi keroog bi mu wootee lan la wootee yow lay tontu lu mat a bàyyi xel la mu ne ala huwa al ixlaas sellal rek la sëriñ bi woote sellal la woote dekkal yoonu sahaaba ya muy at tarbiyatu wal ixlaas allasi huwa ruuhul amal moom ixlaas mooy li nga xam ne mooy ruuxu jëf ji dëgg jëf ju baax faw mu sell nga doog mën a am li nga bëgg hiya nag jidatul maarifatul aarifin moom mooy nattukaayu gaa yi bëgg xam yàlla dëgg lixlaas la ñuy jaar ba mën a am liñ bëgg allasi yaxsul wusula xaalisan li xarakaatihi wa sakanaatihi wa afaalihi wa axwaalihi saahiran wa baatinan fi sirri wal alan moom mooy li nga xam ne ñoom cee ñuy natt jaar ci seen borom ba am leen bëgg seen i yëngu seen i dal seen i wax seen i jëf ci lañ koy teg moo tax waykat ba newoon na ko sëñ Mbàkke Fall newoon na ko ataaka mawlaaka sëñ Mbàkke Fall doomu sëñ Manuel Fall mu ne ataaka mawlaaka min ladunhu fama aw salta man salahu bi darsi wa suwari Ibrahima Fall ndeysaan ngay si gi nun ko de yàlla fay sëf Cheikh Fall moo ko mu ne ko yow de jële nga ci sa borom xam-xam boo xam ne da nga ko indi yéege ci sa waa kër lu dul tegu ci am njàng ataaka mawlaaka min ladunhu fama aw salta man salahu bi darsi wa suwari yàlla na ko yàlla fayal sëriñ bi andi loo xam ne kenn mus sa gis lu mel noonu bi mu defee loolu nag doomi soxna yi ak ceddo yi daal di nag dugg ci digganteem ak tubaab bi fexeel sëriñ bi génn ndax li mu andi xamuñu ko tey bu sottee ñoom seen mbir du dem du baax sëriñ bi ne zoobu xaybatil baid zoobu xaybatil baid an allah arada fi l azal an samia di ba ci bi tànnaateel kenn ñekkul ku ngeen nag ba tax ma ne xaatimu nabi am na kenn ku ngeen waaye daf ne am na kenn ku la ñu koo xam ne ko ak seegul kooku mooy Cheikhul Khadim te alxuraan na ko wax kenn waxu ko alxuraan ko kenn ko daj alxuraan moo ko wax kenn waxu ko moo ne su borom moo ne am na kenn ku ñu ko xam ne bu ñëwee kooku ngëneel loo xam ne maa ko moom maa koy jox ku ma neex yàlla bu ko neexee wax loolu moo ko moom sëñ bi ne waate xala wa xaala bayni wa bayna sara su borom dox sama diggante sara yi dox sama diggante ak ñoom doxale fa loo xam ne mooy jàpp yëpp muy waate xala fil xulubin waa ko min ni waaye nag seetaanuma ba duggee seen xool ñu jàpp ma dafa def ñu ragal ma ba den may met loolu man wa faalu maa faalu ñu def lan def ba ni am kon sëriñ bi bis bi ñu jëm nii muy weer wi ñu nekk ak weer wi ñu jën nga xam ci la dajeeg boromam damay faral di wax ne gan bala moo neex ngan gi ñëw ci kër gi fii kulli sëriñ da jàll loo xas ahlul ilmi laa wax ñuy dégg dama ne ngan bala moo neex ngan gi ñëw ci kër gi sëriñ bi weer wi ñu gën di wuy boromam weer wi ñu jëm mooy ngan a dégg loolu leen la loolu jar na xalaat de loolu jël xaalis boo ko neexoon dem ci gàmm waaye dafa ko de dafa jëm ci tam xarit safar gi mooy bés bi xanaa ñaari weer dama tegoon boo amee booy soxla su am gan bés bu dil si nga ganale ko xottali ko yére waajal ko ba mu baax suba noonu di ma see waxam da ko woo weer wi dee weeru dee mu ganale ko muy lu wér xam ne kenn du ko dindi sëriñ bi ne ashiru maan abraara xiina adiru waaye ñoom de wa sanga na ida ani hunaka fi déedéet masiri ma la xiyaari ñoom day maa ngi dem ànd ak mbooleem ñi gaa yi tànn kenn jiitu ñu Abu Bakrin Sadiq muy salafu salih kenn jiitu ko ci ànd boobu nee na ñoom jàpp ne man personnel la waaye déedéet maa ngi ànd ak masiri ma la xiyaari képp ku yàlla tànn nga am ngëneel ànd nga ak man ci liggéey boobu kon yaakaar naa wéetu ci saayir wéetu ci baatin xëy na bët yi li ñu gis mooy wéet na lool waaye wéetu ci ne day des ànd ak tawhiid yu dëgër yoo xam ne nee na alallahi mani xaala bil Mustafa shara
ama sama muy 1300 1270 la wax ci la gën a jamono muy ama sama waaye booba tawakkaltu abdan xaadiman lii moo tax laa ala sama kenn mën maa fakasta ne keroog bu mu juddoo ci laa bëgg suñu borom nekkul liggéey sallallahu alayhi wasallam kenn mën maa fakasta laa ala sama kenn mën maa téye li ma loolu nag mooy ama sama ak mi suñu mor wàccee dafa waxoon gaa yi leen ci xaalul yarkat ne leen fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi waaye man de wastu raajan xayral ilmi wa diini man de gërëmuma lu dul xam-xam ak diini ñu jàpp ne fa ne ñu jàpp ne ci biir mbokkam xëy na moo tax mu wax loolu ndax comme mbokk yi ñu ci biir mbokkam ñooñu sant Mbàkke ñu sant Buso bu ko neexee wax ne man lii laa gërëm luñ mu jéeg moom xaalu safihan yow da ngaa dof bu fàtte alxam waxoon ne ko ne wa in yakadu lasina kafaru leen doxoon ak bépp saa yi dama changé sikk la wa yaquluna innahu la majnun yow da ngaa dof ñu wax ne koy xaalu safihan istafi anhum basari wa raxbati an sol isyaani wal fitani yow da ngaa dof yow ñii ñu amee alal kaay jigéen ngeen doon lañ jege sëriñ bi ne déedéet damaa dof ngir lan damaa war sama mbir jëm ko suñu borom moytu ñi xëy dañuy borom mooy di borom fitna tax ma dof naam damaa dof kon dof mbir mi yàgg naa ak dof yàgg na cee feeñ kon ku defut yaakaar naa doo am li nga bëgg waaye xoolal taw xiit di dëggal jooju ba mu demee ba ci biir 4 ans après ñeenti at ci gannaaw tukki bi xool lim bind ba nga jël aaya alxuraan ba xul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aakum su borom nee na bu dul woon ñaan gi ngeen may ñaan am ma soxla seenu jaamu yàlla Abdullah ibn Abbas nee na su moom li mu firee aaya bi mooy bu dul woon jaam njégul ñi may jégul di ma tooñ di ma jégul amu seen tooñ jaam amu seenu jaamu yàlla soxla Abbas na la firee aaya bi sëriñ bi jël aaya bi ne xalabtu kulli li karimin wa baxaa tawbiixa ikramin fa qultu baxbaxaa waaye lakk xitaabi saakiran mu arrixa ay ama say ni sukkuraka mu arrixa kon tawhid xanaa gën naa dëgg te pra mi wax li mu ngi ci biir noonu man wëlbati naa sama lépp laa wëlbati jëmee suñu borom te pra bi wax lii ci Bawol di dama gën yàlla gën ak diine ñeent dina ko da ngaa dof mu dem ca biir noonu ya léegi man sama lépp laa jël jox suñu xalabtu kulli la wax li karimin wa baxaa baatu ba baxaa mu nga jóge ca Ousmane ca addiyam ji yàgg addiyam ji metti ja muy ma dara Ousmane baada haatihi al yawma ma dara Ousmane baada haatihi al yawma baxin la baxin salaatu moo ko wax est-ce que waaye est-ce que Ousmane de bis naka tey amul lenn lu commandeur ci addiye ci ñu joxe woon xanaa kon ñu joxe addiye kon ñoom xanaa kon ñoom fu ñu jëm kon sëy ba yàlla na ko yàlla fayal sëriñ bi ne xalabtu kulli li karimin wa baxaa taw bii xa ikraam fi xut waaye lakk xitaab bi sama waxante tey ci yéen saakiran mu arrixa boo xëy damay sant waaye dama koy taarixal ay ama sey ni sukkuraga da koo adat maa 1317 la mu arrixa boo xam ne bee dafa nekk faa'il bi nekk maf'uul bihi waaw daa mën a bind boo tax ba defoon ndànk da ngay jaawale mbir yi lakk xitaab bi saakiran mu arrixa ay ama sey ni sukkuraga adat sama taar mooy ma sant la moo xam ne dama ko taarixal waaye adat bi mooy at même dibi xasida gi la wax muy 1317 la ko bind ci gàddaay adat la yamu jële mu ne kafayta nii xëy xaba maa tajax-jaxaa minal layaali fa sakartu ba jaxaa nee ne suñu borom bi mu nekk ci biir maa yomba lëndëm guddi lëndëm këriis dara léeru suñu borom moo ma dimbali moo ma muril xëy xaba maa tajax-jaxaa moo ma muril lam ko waaye minal layaali ci guddi ya fa nekkoon moo tax man day fa sakartu bajaxa bu fekkoon ne xaadim sant na bay pàkkar ci waaye déedéet sant na bay jaayo lay wax suñu tubaab sant naa bay jaayo waaye boon xaadim ma da ngaan xaadim sant na pàkkar ci mooy maanaam ñu dëgg waaye duy muri gi ma yàlla muril gudd man képp dama sant bay jaayo fa sakartu bajaxa ma xawta an nii asa wal wasaxa fa biya basir kulla hadin راسخون في العلم تعال القرآن راسخون في العلم راسخون في العلم سنتوا ku mën a wax la waaye ku yeewu la nag ma bëggee
judd waaye Sëñ Tuubaa képp Sëñ Tuubaa dundam gii dund gu métti gën koo tar amul ba aadama wàccee ba léegi amul dund gu mel ne dund Sëñ Tuubaa gi yow da ngay jàpp ne sax xanaa rëboo la da ngay dem ba jàpp kii xanaa dafa nekkoon dañ ko benende ndax ku ne xam ne ne ku la bëgg a rey Bawal gii yóbbu la ba maa yomba doo dégg wax ju neex te doo lekk doo naan ndax dañ laa bëgg a rey lu mu gën a gaaw dañuy seet waaye déedéet yaakaar naa ne amuñu ndam ci moom kon sëñ bi moo bind mu ne ilaa ilaahiyallaahi ilaa ilaahiyallaahi xattul wal xalami ma al midaadi bi tasdiidil alami nee na ilaa ilaahiyallaahi walaay ma jóge suñu borom xattul xalami di bind sama bindi ci man képp man kese rek donc ma al midaadi an sama daaji wéet képp boobu métti na lool bi tasdiil jaagi lu métti lu tar la ci daan nekkoon waaye kenn mënu ko xam ndax jom ji ak muñ ji ak ngor ji ndax ijan rujoon ay jaa tax ilaa xaw mi saadata naaj yi looloo tax mu muñ lépp moo tax mu ne na jawtu min fitanil a'daay is xasadoonii bil madaafi turan wa sakaakiin mooy bind de moo ko fekkee moo ko mën a bind kenn mënu ko wax ko du moom te lu mu bind dëgg la Sëñ Tuubaa nee na dafa maa musal ci fitna yi noonu yaxe keroog ban ma diiree fetal yi ak paaka ak jaas yi is xasadoonii bil madaafi turan wa sakaakiin ak jaas ci paaka yàlla moom a ji musal keroog ci barke sallallahu alayhi wa sallam dégg li mu leen tontu lu mu leen wax keroog loo tadarraqtu nga xam ne moom mu fit seen biir moom képp nit ku ñuul dégg ko alof kenn dégg olof mooy loo tadarraqtu da ngeen torox de mum xidan kullihim in lam yatuubu wallahu qad sahida bu ngeen tuubu walaay da ngeen torox da ngeen am gàcca in lam yatuubu bu ngeen tuubu ci la ngeen nekk bëgg yàlla yonte bi da ngeen torox da ngeen topp naa li mu waxoon fii ci Bawol loolu lu ko raw la wax fële te li gën a delaay boo xoolee madd yi fii ci Bawol ak géej gi doo leen mën a xàmmee te pourtant amoon na ngant fekkoon nax bi dafa daanu des na comprendre fekkoon ne route bi dafa damm des na comprendre bu caalitoon des na comprendre ndax distance bi mu toll moo tax waaye dara yàqu amul li ñuy defaraat coom ci mbind mi déedéet moo tax mu ne nafaa biyan naful wara nafaani biya yan faul wara bi yan faul wara yàlla su borom képp ku mu bëgg a jëriñ ci adduna ci man la lay jariñ biya yan faul wara waliye xaade bii ne bii su wara loolu sëñ bi loolu kenn du ko wedde ndax boo demee Thierno Sall waxoon na ne allah tara baanatal alal baye te dallu naa te xadduman alal machine boo gisee giléem dëkk da nga xam ne fii giléem a fi jaar suñu paane boo gisee giléem tànk giléem xam ne fii lii tànk giléem la allah tara baanatal alal baye te dallu naa day tegtal xadduman alal machine boo gisee neferu giléem xam ne fii neferu giléem la ndax neferu giléem nu wuute neferu boy moom njóobee ni xam na loolu neferu giléem ak neferu bëy tolla wunde suñu toit nee foo ko fekk xam ne lii giléem la fa fekk tàgg xam ne lii ndëggu la kon lu leer la wax li mu wax mooy ku ñëw Tuubaa xam ne yàlla rek fi nekk ku mu neex nga wax loo neex nag alxuraan neewoon na huwa la si ba'asa fil ummiyina rasulan waxul yàq asu di waxul ba'asa la wax jàng alxuraan ba'asa la waxul yàq asu di waxul ba'asa la wax fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihim wa yuzakkihim wa yu'allimuhum kitaaba wal hikma wa in kaanu min qabli fi dalaalin mubiin waaye ci dama ci jël mooy wa aaxariina minhum am na ñeneen ci ñi ma wax ñoo xam ne la maa yalhaqu bihim loo koy joŋ tëral ñëw su borom nee na am na ñeneen ci ndaw yi ma yónni woon ñoo xam ne maa ngi denc cër boo xam ne maa ko téye te danañ ñëw de danañ ñëw alxuraan la kenn du ko dagg wa aaxariina minhum la maa yalhaqu bihim am na ñeneen ñoo xam ne ak seegun huwa azizul hakim yàlla moo xarañ moo tedd moo xam kan la saalika cër boobu nag fadlullaahi yéen jànkat yi tax nañ ko mooy suut yàgg naa ca suut juma yàgg naa saalika cër bii may joxe muy xidmatul xadim mooy fadlullaahi nag yuuti man yashaa te sax wallaahu su fadli azim loolu la ci waay man te léegi aay boobu jël ko nga teg sëriñ bi te aay bi benn sahaaba toog ko wàcca benn sahaaba moomul aay bi ndax sahaaba bi ñu wàcc sahaaba yaa ngi toog te dane ko yonante bi yow soo demee am na kenn kuy ñëw koo xam ne da ak sigut la wax ak sigut la maa yalxamu bihim ak sigun bihim damir ji day dellu ci baasa ummi rasul lay dellu damir ji fa lay dellu wa baa'i kulli kaasirin
Tuubaa ne fekkoon ne xul walaaw ahad ba muy bind ci tag su ma bàyyi woon xul walaaw ahad yi ñoom ñëpp dañuy dee ci mbas Sëñ Tuubaa moo ko bind in lam yatubul ilaahu alxaafiri mun tuwut ci yàlla mi nga xam ne mooy jékkalaa kon bi te bàyyi ma xëy ba yi may dawal ñi dee ci mbas ñoom ñëpp te loolu kenn wér ko moo tax mu ne alxuraan waxoon na ne la in zakartum la asidannakum waaye alhamdulilah rek toog waxuñu lool de alhamdulilah rabbil alamin waxu yàlla waxul lool de la in zakartum du alhamdulilah rek la asidannakum yàlla bu lay dolli mooy da ngay joxe li nga gën a. da nga koy joxe doo ko am lool kon nag mbenn njóobe yi bëgg na lool ay mbenn la gën a bëgg ko joxe yàlla yokk lay mel ndax mbaal ku ne xam njëween suñu Cheikh Diop Taïf njóobeen yi ñoom li gën a bëgg mooy benn te kenn jëndu Cheikh Ibrahima Fall muy benn boo xam ne moom mooy benn ko moom moo digg alxuraan moo digg lislaam moom si Ibra waaye temps bi mayuñu ko loolu duñ ko mën a wax ndax taxuñu dégg nga xam ne mbenn ci jëm boppam soo ko bëggee dëgg da ngeen ko séeréer te alxuraan dara génn ci Cheikh Ibra Cheikh Ibra boo génn alxuraan jeex boo ko génnee Cheikh Ibra jeex nga xam ne sëriñ bi wax na ci weer wii ma nekk muy feer wii muy sahru safar gii fa taxta baaba sukkin bi sahri safar fa taxta baaba sukkin fi sahri safar tayiba nafsin duuna durin aw safar sa borom ubbil na ma buntu sant buntu mbégte ci weer wii ma nekk waaye nag sama bakkan dajee tey lool du ma tukki du ma loroo tukki bi jeex na lor gi jeex na suñ toog wax mu ne weer wii saa bu ñëwatee mberne yi day jóg ci àll bi di ñëw xam nga maa yóbbu woon léegi gars yi ñooy dikk ñoo fekk si ci dul may tukkiwaat mbaa may loro duna durin aw safar la wax tayiban nafsin la wax tayiban nafsin tey bakkan bi wéy laa ci am waaye saaxal yàlla xaabi xerran yàlla màng na saaxal ya albaax yi saaxal ya albaax yi yàlla màng na xerran ay berne ay koom-koom lépp lu ñëwoon bëgg rek mu ngi ci baatu xerran benn sharaaf loo xam ne du wàññi ko mukk du ñëw di tourné déedéet saa su nekk day gën di ñëw di mëpp di ñëw tu di ñëw ko xeet xam la ko defee kun fa yakun la ko defee lii maraamali wajjidu ci baatu kun fa yakun ci la yàlla defee sama mbir lépp lu ma soxla day ñëw fekk sama te du ma jóg du ma jàmbat kenn Sëñ Tuubaa yëm mu ne saana ilaahu innani mukarramun xillun wa hibbun wa rabbi akram wa bihi akramu yàlla la soob yàlla la neex mu teral ma xaritoo ma soppoo ma te ci bihi ci baat sallallahu alayhi wa sallam ci lay am teddaange saa su nekk kon baarasani biraasu man baari saman muntaqimu yu baari saman yaakaar noonu la kon képp ku ma song képp kuy lewaatoo ak man yàlla ngay lewaatoo képp ku lewaatoo ak man yàlla ngay dajeel dañuy woo man ku suñu morom de kon nan sant nan jàpp bu baax te xam ne sëñ bi kon ñi ngi sant bu baax di gërëm mbooleem ñi fi nekk xam ne weer wi weeru suñu borom la lu ci waay def dara na jiitu ci jàng alxuraanu karim ak zikar yonent bi neewoon na tajaddidu bi laa ilaha illa allah tajaddidu imaanikum bi laa ilaha illa allah yéesaleen seen ngëm ci baatum laa ilaha illa allah yonent bi neewoon na tajaddidu imaanikum bi laa ilaha illa allah muy baatu zikar nga xam ne ko ki fi nekk sëñ Sëñ Tuubaa moo waxoon ne ana xaatimatul mujaddid may mujaddid bi mucc ci kaw suuf diirub ñeent téeméeri at la wax may mujaddid du génn sama kër te da ko bind bàyyi ko fi tax alxuraan newoon ne xul haatu burhanakum in kuntum saadiqiin bu ngeen bëggee bokk ci way dëggal ëllëg wax leen fi ngeen féete suñu taxawoon fi mu féete kon nag ñoo ngi sant bu baax di gërëm di jéggul bu baax di xam ne yéen ju rëy ñu amoon dëgg mënut a matale sant bu baax sëriñ ñii Jóob wax lu yàlla ñu ngi sant bu baax sëñ Balla moo xam naa moom it jàggat dina magal bi ñëw sëñ Balla Jóob njóobeen la bokk waaye li ma wax daal mooy Sëñ Tuubaa du suñu borom du yonent bi jaam bu yàlla la bu yàlla gërëm teg ko benn place wara naful wara xaalixul wara kenn la mooy suñu borom moo bind jàmm yi siis bii xaalixul wara ma toog ku ci toog bu ñëwee da ngay wàcc mooy suñu borom xayrul wara kenn la muy ka nekk Madina
mooy xayrul wara kenn la waaye naqul wara nag ci fii ci àdduna mooy Cheikhul Khadim moom kum neex moo am kum naqari moo am fa man saa fal yuminu wa man saa fal yakfur wallahu ala ma salim alim. jërëjëf Serigne Mbacke kon jëwriñ ngeen ñëw rek tënk kàddu yi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki waa fédération Touba Serekunda ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di dellu di siyaar mbooleem ñi nga xam ne bi ñu wootee daje bii fan yi yëpp ñi ngi doon xaar bis bi ak waxtu wi ban mën a ñëw teewe ko ñuy sant yàlla ci bam ñu mayee wér ak santaan ñi nga xam ne biñ annoncé ne fédération tey la waaye fédération bi dafa am nu muy demee day am benn marche benn dox boo xam ne barab sàngam muy Safidine ba barab sàngam muy fi foofu lañ koy defe di ñu def ci yitte dagg seen yitte yëpp ñëw teewe ko ñu àndandoo ko muy loo xam ne yokkute la ci liggéey bi ndax fédération bi du fi gan yàgg na di am ci weeru safar waaye marche bi ñu ci yokk mi ngi ci doog a am loolu nag day firndeel mbirum Serigne Touba tànk kanam la waaye mu tànk ginnaaw te jamono ju ñëw rek day gën a feeñ ak yokkute ndax loolu ñu def message la loolu ñu def lu symbolique la loo xam ne bari na ay nit ñu jonju wante rombanteeg ñoom wala ñu gis ñi ci internet bi ndax mi ngi doon jàll live and direct ñi ngi fi am ay site internet yu fi teew ñu koy jàllale nga gis ne bari na ñoo xam ne ci ñun la ñuy xamee ne ndeke weeru màggal gi teru na ndax mbir boo ca bokkul dëgg lu ci bari doo ko maîtriser doo ko xam ndax te ku ne ci ñun du gan ci yow nga xam nit wala nga dëkk moom ci kër wala fooy liggéey mu lay laaj màggal Tuubaa kañ la waaye xëy na yow doo ko laajte ndax da ngay topp mbir mi te da ngaa nekk ci biir mbir mi loolu nag di lu am solo loo xam ne jàllale message Serigne Touba la ndax li waral loolu yëpp bi weer wi teroo keroog àjjuma nekk benn fan tey jii di ñeenti fan ñu wutali fukk ak juróom-ñett ci weeru safar gi dafa nekk ne weer wi saa yu teroo rek jullit ñi rawatina taalibe yi fu mën a nekk ci àdduna bi dañuy bëgge weer wi di ko waaj ci ay waajin yu mel noonu def ay marche ñii def ay karawaan ñii def ay cant ñii def ay safar nuñ ko mën a manifester woo rek dañ koy def ngir dàkk bëggu sëriñ bi ak mbégteem taalibe yi dox wutali bis bu mujj ba ba tax na kon loolu ñu ngi ciy gërëm mbooloom fédération bi ak même bu dee ñu jokku ci fédération bi te gëm nañ ne bis bi daa xat ndax bari nay xew-xew waaye bari na ñu ko yéene woon a fekke si ànd koog mbooloo mi naam mbooloo mi mënoon naa gën a bari waaye sant yàlla ci li jot a jàppandi ndax acte bi rek moo am solo jëf ji rek moo am solo ngir ñu xam ne lii kat lu rafet la te lu war la te lu war a mën a nekk la te dañ koy waaj wutali déwén bu ñu ko fekkee te tal ko gën cee liggéey ba lépp lu muy laaj ak népp nu mu war a mel mu mel ko ni incha allah ndax lii dañ ko simplicité lu bari defuñu ko ci ngir ba ñu woon bëgguñu woon mu indee yenn coono wala yenn jafe-jafe ci mbooloo mi wala ñin koy àndal waaye liñ ci bëggoon dañu xam ne lii lu rafet la war naa mën a am te buy am nii lay amee xam naa beneen yoon dinañ ko waaj te dinañ ko yàkkamtee amal te bu boobaa dina wuuteeg ni mu demee ndax bi première édition la te ndoorte loo gis day sew loo gën a dem nag muy màgg di gën a ubbeeku kon ñi ngi gërëm taalibe yi ñi daggoon seen yitte yëpp ñëw àndandoo ñun waaye di gërëm jëwriñi daayira yi nga xamante ne bii biñ ko annoncé ñoom ñëpp dañ ko rafetlu ñu ànd ko ba ni ñu teewee fii di jaajëfal daayira Mafaatihul Bichri ànd Suxali Njaareem ñoom ñi nga xam ne tuuru fédération bi ñoo ko moomee ñu defee ko fii tey daayira Mafaatihul Bichri boobu ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jaajëfal ndax bis bi ñu koy jot lu jàmp la daanaka rombul semaine waaye def nañ ci taxawaay bu am solo sonn nañ ci def nañ ci seen alal def nañ ay bernde waaye yàlla fay na leen seen xol ndax fédération bi wax dëgg yàlla ku fi teew bëgg nga sa xol sedd na mbooloo mi macha allah organisation bi rafet na te li fi jàll yëpp mën nañ koo dégg te jëwri ni Seexul Xadim ji nga xam ne moo ñu yilif léegi la fi jógee ko kàddu yu mu fi wax ñoom ñoo am sens boobu noonu ci seen tuuru fédération kon loolu rek mbégte la kon loolu doy na sant yàlla kon ñu ngi leen di jaajëfal ñoom nag bu fédération bi amee ci biir weeru safar ñu def ci mars
ñu jël daayira Mafatihul Bichri te mu samp juddoo ca njaareem dëkk bu sell ba ñu jël tuuru fédération bi jox leen ko juumuñu ndax bu ñuy fàtte ne njaareem Serigne Touba def na fa diir boo xam ne dëkk fa diir bu mu dëkk boo xam ne dëkk ko fenn ci biir Sénégal gi mu fekk baax mu mel ne kon njaareem la lépp xewe fa la lépp nekk kon ñoom bu ñuy doomi njaareem donte ay doomi réew mi Gambien ñi ngi fi ñu ànd ko ñoom ñëpp bokk ci fédération bi doon ci jàmbaar bu ñu jëlee fédération bi ci safar gi jox leen ko defal leen ci marche bi wax dëgg yàlla loolu mel na ne fi ñu war a jaarale liggéey bi rek fa lañ ko jaaralee ba tax na kon ñi ngi leen di ñaanal bu baax yàlla gën leen a taxaw da gën a dëgëral mbool barki Cheikhul Khadim di wax ne rek mbooloo mi yóbbu woon nañ addi yi Cheikhul Khadim bi dimanche samedi bële passé dimanche ni ki tey lañ dellu si woon muy ay bis ñu jàkkaarloo ak jëwriñ Pape Demba Diop mu ànd ak suñu sëriñ Muntaxal Basiir mu bég ci lool ñaanal taalibe yi Pape Demba ñëw na wax ko fi addiya ji it kenn du ko naw waaye kenn du xeeb addiya di leen di gërëm ci taxawaay boobu di wax ñu waajal wutali déwén te am nañu sas ndax li ñu joxe ren bëgg nañoo joxe lu ko ëpp te ren joxe ngeen fukki millions CFA ak juróom benn ak fukki junne ak juróom ñett ak juróomi téeméer 16 millions 92 mille 500 loolu dem na ci 2.92,025 dalasi ñaari millions yi dalasi yu teg juróom-ñeent fukki junni ak ñaar fukk ak juróom kon loolu lu am solo la loolu taxawaayu taalibe yi la ak fédération beeg ñi ko ànd ñëpp kon addee yi ren ji daayira bokk ci fédération bi ñeenti wala si ni yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun bismillaahi rahmaani rahiim qul huwallaahu ahadun allaahu samad lam yalid wa lam yuulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillaahi rahmaani rahiim qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad bismillaahi rahmaani rahiim qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas bismillaahi rahmaani rahiim sadaqallaahul aziim wa balaga rasuuluhu nabiyyul mustafal kariim wa nahnu alaa maa qaala rabbunaa wa mawlaanaa mina shaahidiin allahumma arhamnaa bil qur'aanil kariim wa anfa'naa bil aayaati wa zikril hakiim waj'alhu lanaa hujjatan yawma diin allahumma anfa'naa bimaa sarafta fiihi minal aayaat wa zakkirnaa bimaa darabta fiihi minal mas'alaat wa kafir bi tilaawati annaa sayyi'aat innaka mujibud da'waat allahumma taqabbal minnaa xatmal qur'aan wa tajaawaz annaa maa kaana fii tilaawatihi min sahwin aw nisyaanin aw taxriifin aw taqdiimin aw taqiirin aw ziyaadatin aw nuqsaanin aw taxwiilin alaa xayri maa anzaltahu aw taxjiirin inda tilaawatihi aw kasalin aw sayqi lisaani aw wuquufin bi xayri waqfin aw idqaamin bi xayri mudqamin aw ishaarin bi xayri bayaanin faktur minhaa alaa tamaami wal kamaali wal muhaasabi min kulli haal warzuqnaa fadla man qalahu muwaaddi'an aqahu mal aqdaa'i wal qalbi wal lisaani wa hab lanaa bil xayri was sahaadati wal bisaarati wal amaan wa laa taxtim lanaa bis sarri wad dalaalati wa tuxyaan wa nabbihnaa qabla al manaaya min nawmil gaflati wal kasalaan wa habitnaa min azaabil qabri wa min su'aalil munkari wan nakiiri wa min akli daan wa bayd wujuuhanaa yawmal ba'si wa ati riqaabanaa min niiraan wa yamin kitaabanaa wa yassir hisaabanaa wa zaq miisaananaa bil hasanaat wa sabbit aqdaamanaa alaa siraat wa asqinaa wasal jinaan warzuqnaa jiwaara sayyidinaa Muhammadin alayhi salaatu wa salaam wa akrimnaa bi liqaa'ika yaa dayaan allahumma aj'al al-qur'aana asiima rabii'a quluubinaa waj'alhaa aqsaaninaa wa sahaaba qumuuminaa wa qaa'idanaa wa saa'iqanaa ilaa jannati na'iim allahumma ij'alhu aniisanaa fil wahdati wa musaahibanaa fil wahdati wa misbaahanaa fi zulumati wa daliilanaa fil aaxirati wa munqisanaa fil fitnati wa ahsinnaa bihi mina sayqi wal ahwaa'i wa kaydi a'daa'i yaa rahmaan yaa rahiim allahumma akhtim bi sahaadati aajalanaa wa aqim bi siyaadati a'maalanaa wa axrim bi aafiyati qulwanaa wa asaalanaa waj'al ilaa rahmati masiiranaa wa mahalanaa wasus jalal afika ala sunubina wa mun alayna bi sitri uyubina allahumma ij'al taqwaka zaadana wa siqla bika suhrana wa iqtiqadana wa amin min al-juu'i wa khawfi biladana wa saa'iril biladil muslimin amin ya rabbal alamin allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnahu li ruhi sayyidina wa nabiyyina muhammad alayhi salamu wa li arwahi abaihi wa ummati wa aswajihi wa suriyati wa ashabi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wa li arwaahi aabaa'inaa wa ummaatinaa wa mashaayixinaa wa li arwaahi jamii al-muslimiina wa salaatu wa salaamu alaa sayyidinaa wa mawlaanaa Muhammadin xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliin bismillaahi rahmaani rahiim rabbi bimaa yasalu hasaana qad fajaha bi jaahi afdali man lillaahi qad lajaha amdi li rabbin kariimin laa shariika lahu wa sadri al-yawma nuuran saati'an malaha
محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل به كلها أدعو إلى إلسي أمد نوائبه لجملة خلق ما يختار من برها ناجيته جل أخواما وكرمني تكريم هاد وكل من لقد برئ رحمن قبل جميع الخلق رحمة من يغني عن السر من القرآن والقرها قد أمد المصطفى عن كل مفسدة والترأم الخلق يا من جدهم بدأ يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هادي لدها ما خوت ما قد نآه قلب من درن بجاه أفضل من لله قد لجها مدعيات سات طول الوسع يا خير مهن قد وعدت توسيا ناجيتك اللهم سار جاي منك تولي أمر سار جاي أتي الآيات بدوام هافية عبدا قديما بالخيور الدافية ولي ما سيق في دنيايا من المنافه وفي الأخرى وآخر جميع الموسيات الدري دنيا وفي الخبر ويوم الأسر صلي وسلم يا موقر على محمد ومن قد نصر وأخيرنا أجلي وموتي أتى أهزدر كل فوتي يا رب نجنا من الشيطان وجودة الجيران والسلطان وكل نافس على الأقود وسالم وآبد أسود وتارق سترق تدليل وكل تلمس وتلبليل فبالدهاء يسرف البلايا وبرجاء يوجد الأتايا نفعني ما لم يكن بولدي ولا بوالد فتاب خلدي على الذي ولد خير ولدي وخير والد بخير بلدي بآله وصحبه والأمد صلاة سل أرض الأسيم سبدي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار الأسيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين فاتحة tey ji ak taxawaay bi Abdoulaye ak ñi mu àndal ñëpp ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf di leen ñaanal TV bi muy Fulbe TV li ngeen ci bëgg yal na leen ko ci yàlla defal ci barke yonent bi barke Cheikhul Khadim Khadimu Rasul gërëm nañu leen sant nañu leen wax nañu leen thank you so much. I'm very happy. I'm proud with Fulbe TV Ablaye and the team thank you so much jërë ngeen jëf. waaw maa ngi tudd Modou Kara Gueye waaw yor lu jëm ci presse ak information ci mbooloo mi nga xam ni ñoo yor presse ak communication ci biir fédération daayira Serigne Touba yi nekk ci Gambie Katong ba Koyna Kung ba Amdalaay incha allah ci laa bokk. tey seen réunion bi fii nii tey mooy meeting mooy gathering bi tey fii nii lan moo waral loolu. waaw tey nag Bamba Day la maanaam dafa dëppook fédération murit yi dañu am fédération am confédération bi nag tey ñoo daje woon fii ngir daayira bu nekk every 1 month dafa am daayira buy aye fédération bi muy jataay bu mel nii tey nag daayira Mafatul Bisri ànd suqali njaareem ñoom ñoo ko aye woon yàlla dogal mu tombeek weeru safar muy weer wi nga xam ni mooy weer wi Serigne Touba wax ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la su dellu see na nga ma ci sant la yàlla ci jàng alquran jàng xasida istixfar salaatu ala nabi ak xeetu sabbal yàlla bu jaami yàlla bi man te muy jaamu yàlla gu yàlla gërëm te digal ko yonent bi loolu la yonent bi digal Serigne Touba loolu it la Serigne Touba nekk di ko dund ak ay taalibeem Serigne Touba lépp loo xam ne yàlla digal na ko rasulillah sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi nekkoon ca Serigne Touba ci loolu rek la nekk loolu moo sabab weer wu nekk dinañu jël fédération bi jox ko benn daayira dem fa wàcce fa kaamil jàng fay xasida tudd fa yàlla bàkk ko fa kañ ko fa waxtaan ci sunu biir waxtaan ci liy doxal liggéey bi ak li ko yóbbu ci kanam loolu moo waral sabab bu jataay bii tey muy mbooloo moo xamante ni bii tey dañu ko booleeg maaj paas foog naa koofa ngeen maaj paas bi mu nekk loo xam ni bisub sant yàlla la ndax Serigne Bamba Day la ñu ko tuddee muy fausse édition boo xam ne nag jëwri ni liggéey bi muy Ablaye Ba moo ko initié def ko ci mbooloo mi. loolu moom lu am fol la lu am faydal bu baax a baax te seen lii bi comme màggal bu nga xam ne moom mu ngi waaj a jot nii te jotaagul te gis naa ne maaj nañ depuis Safidine Fall ba fii nii mbiri comme noo ko waxee rek sa wéer bu nekk def day am ko nga xam ne dañ ko day jox am lii bi naka laati sa mooy bés bu mel nii bés bi nii ok comme léegi yow bés bi tey nii yow noo fiilee comme fan naka la mel si sa yaram bi tey waaw nun moom bis bu set dañuy sant yàlla
julli ci yonent bi waaye dañuy sant Serigne Touba te di ko ñaanal ndax Serigne Touba daf ñoo defal loo xam ni mënuñu koo fay nun li nu Serigne Touba defal mënuñu koo fay ndax Serigne Touba daf ñoo boole ñu takkatoo doon benn say tegu ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu te buum googu fa la julliti àdduna yëpp tegu fa la lislaam tegu fa la diina tegu mu ci sant yàlla ñun ñu ciy sant yàlla ñun lépp lu ñu sëriñ bi defal rek mbégte la bisu tey bi jàpp nañ ni kontaan goo xam ne nun weer wi bu taxawee ba am benn fan ba keroog fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mbégte la ñuy dund ak bànneex ndax bis bu set dinañu rey ay nag rey ay xar joxe ay fruits togg ay ñam jàng alxuraan bis bu set ndax kenn ku nekk ci ñun bi weer wi taxaweeg léegi kenn ku nekk ci ñun di nga jàng ñetti kaamil alxuraan ci ñi mokkal alxuraan ñi ko mokkalul dañuy dem fay jàngkati alxuraan yi ñu jàngal leen ko ci biir réew mi fii ci Gambia bala ñu fee jóge kenn ku ne ci mbooloo mi ci ñi ci mokkal alxuraan di nga jàng ñetti kaamil mbaa nga jàngalu ko ndax ndigal la lu sëriñ bi digle kon jàpp naa ne loolu rek benn kaamil rek xëjul ci réew mi sàkkaan ak kaamil yi nga xam ne murit yaa ngi koy jàng fas yéene koo waajee màggal gi nga xam ne mooy bisub Serigne Touba bii ñu dëgmal kon daal jàppal ni mbégte ak kontaante fu mu tàmbalee ak sant yàlla nun ci loolu la ñuy dox jamono bii daal boo nu bëggee bégloo fexeel ba ñëw rek ñu di la teral di la berndeel ngay lekk di naan di sant yàlla di julli ci yonent bi di nu sant la Serigne Touba. te moom Ahmadou yàlla moo ko ne yonent bi ci boppam moo ko ne yow Ahmadou yaay ki mujj a ñëw ci àdduna ndax li fi xew faaw nga fexe ba ñëpp gëm kon boo ñëwee na nga dalal képp ñëw ci yow képp ku ñëw ci yow di wut alal mbaa ngay wut leneen nga jël fexe ba jël xolom ba jébbal ko islam na ma defoon nag ña weddi woon démb moom Seydina Mohamed mooy wax ak moom ne ko yow Ahmadou yaay ki mujj a ñëw ci àdduna kon boo ñëwee na nga dalal képp ku ñëw ci yow di wut alal. Seydina Mohamed moo wax loolu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ne ko yow Ahmadou yaay ki mujj a ñëw ci àdduna kon boo ñëwee na nga fexe ba dalal képp ci ñëw képp ku ñëw ci yow di wut alal ngay wax nga naxanteeg moom ba jël xolam ba jébbal ko l'islam moom Ahmadou na mu defoon nag ña weddi woon démb ba yàlla jëlee kun fayakoon ba ñu mujj xam ne li yàlla bëgg rek mooy li war a am kon ndegam tey jii nii la demee démb itam noonee la demee kon na ñëpp jóg wut tame ku ne di fexe lay ngir loo am yombul nag ci ñun mbaa ci ñeneen ñu mën a xàmmee dëgg ak neen waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool foo ko seen xàmmee ko ndax leeram ya mu am lu ab murit di wutte woon feneen leneen wala feneen du ko fa am ab murit du ko def ne yow moom bàyyiwul waayam di sëngeem la muy defal ka ko yaakaar bu ci jotee ñëpp dañ naan kaar ci ak jub la lay defar bay sag ñooñ ñu koy gërëm kon jërëjëfe borom Touba war na jullit war na chrétien war na képp koo xamante ne yaa ngi dox rek jërëjëfe borom Touba war na la ngir irham jami xal wara jam waxoon yaa haadiyan radaxa kon jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba waaye jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool. asalaamaaleykum jërë nuyu naa la. maa ngi salaam wa rahmatulah fay naa la. tur bi. man Abdoulaye Ba. Abdoulaye Ba. ñu gën koo xam ci jëwrin. Abdoulaye Ba si fédération bii nii mooy Serigne Touba bii nii fii si Gambia fii yow ban position nga dee garder. waaw man maay président fédération Daïra Touba Serekunda Touba Serekunda nag tànje la doore ñëw ko soroot ba mën nan ne joos woon Bijilo Kër Serigne Bakaw Ibo Town biir Serekunda daal kombo gi waaw fédération Mouride bi fi nekk man la yàlla dogal ma nekk président bi maanaam jëwriñ ci li fa nekk ci daayira ci fédération bi nag nga xam ne adhéré wu nan am membership card toll na ci 38 daayira because weer bi si weeri arab weeri safar la weer bi si weer bi feeñee da ngay count benn fan ba 18 days bi si 18 days boobu si weeri safar bi mooy nekk màggali Touba te loolu dañ ci am ndigal ñun murid yi ci suñu sëriñ Touba mu ne weer wi saa yu terewtee rawatina jëm ci fukkeel ba ak juróom-ñett di 18 days nan koy ñun taalibe yi ñu koy gën di yokk lu ñu doon jaamu yàlla ak di sant yàlla ndax moom gis na yàlla lu mu ko may ak lu mu ko defal mooy li ngay dégg Serigne Touba am na ñu xam am na ñu xamut te xam naa lu nit gàtt xam ne Serigne Touba donte bu dee sénégalais la tamit dëkk Sénégal am na fa dëkk boo xam ne dëkk la boo xam ne yombul nit am dëkk bu mel noonu si réewam ndax bu fekkee ne di Dakar toll ñu koy nattale ak Touba wala naan Touba ëpp wala Dakar ëpp te Dakar mooy capitale ci koom ci population si lu bari. te koo xam ne moo ko sampal boppam bu moo ñëw mu nekk ay àll ak i garab am na ñu ko fekke woon ñoo xamante ne bii buñ fi jógee yàggul kon loolu yombul beneen bi mooy jumaa jum am foofu noonu
tolluwaayam jafe na du ma ne amul de waaye jafe na nga gis ko si dëkka mbooloo bu mu am te loolu yëpp jëmewu ko dara si lu dul jaamu yàlla loolu nag dafa tax ñuy am mbégte ak di def ay mobilisation di waajal bis boobu noonu bu ñëwee nag ñenn ñi fii la ñu nekk fi lañ koo defee ñeneen ñi dañoo jël ay moto jàll féeri bi dem Sénégal màggal ko fa. waaw man si ñiy dem màggali Touba si laay bokk Efria. màggal bi kañ la ak naka nga koy préparé. on the 2nd August la dimanche lay doon waaw weekend lay tombé. naka waajal bi. waaw waajkaay ñu ngi si kawam lii bokk na si. lii bokk na si mbooloo mi daje def discours waxtaan soññante waajal wutali màggal bi ñu ci woo ñëpp yéen waa Fulbe TV sax ñu ngi leen si woo. si màggal bi ñu ànd ak ñoom dem Touba ñu dem def seen liggéey nu ko ñëpp di defee ndax Fulbe TV ñu xam na ne diine ñor na leen ñu ngi leen di ñaanal si kaw si kanam si lu baax. ban last message nga am fii nii ko képp koo xam ne mu ngi seetaan Fulbe TV fii nii ko xam ne xamutoon màggal bi kañ la xëj na dégg naa lu yaa ngi wax on the 2nd August léegi yow ban message nga am ñooñu ak mbokki murid yi ak képp koo xam ne même ku dul murid sa jullit la ban message nga amal gars yi pour si préparation màggal bi. waaw préparation màggal bi waajal ko rek si yar ak teggin def lu baax jàng alxuraan jàng xasaayit si kurla tudd yàlla ubbi sa xol xam ne da nga am mbégte dugal si ñëpp di jégal ñëpp di muñal ñëpp mu am nag ñoo xam ne yàlla sax moo njëkk a wax loolu si alxuraan walakin ak sarana si laa yaxlamun ñi gën a bari ci nit ñi nee nañ xamun te kenn mën da fexe ba ñëpp xam waaye ñu bari si màggali Touba ñoom mënuñu ko understand xam nga mbir soo ci bokkut te gëstuwoo ko dëgg-dëgg tam war laa jaral sax nga war a dem ba fa mbir ma xew am na loo xam ne boo ko ci waxee rek ak na nga koy yaakaare mun na bañ a demee noonu waaye tey boo demoon ba Touba di nga xam ne islam bu mel ne bi nekk Touba du ma ne amul fenn waaye bariwul pour gis dëkk boo xam ne jumaa ja fa nekk diggante Sénégal ak Gambie fii mënoo gis jumaa bu toll noonu soo ko xaymoon si xaalis kenn mënu laa wax nu mu toll waxtu du fa faat time corona bu ñu tëj jumaa yi sax boobu tëjut du mës a tëj waaw du mës a tëj dem na ba si naka la ay julli dafa nekk ay jaamukatu yàlla ay defkatu lu baax togg ñam joxe jàng alxuraan jàng xasida yaa ngi dégg jaamu yàlla Sëñ Tuubaa jaamu yàlla moo ne woon mission ak di jaamuloo nit ñi yàlla waaye kuy caaxaan ñu naan kooku murid la wala ngay def leneen naka sudu noonu loolu yow la mën nga nag mbubboo Sëñ Tuubaa wala nga ne Tuubaa laa dëkk ñun dañuy julli dañuy woor dañuy nat asaka dañuy def lépp dañuy dëkk suñu mbokk di ko moytu ci lor ko wala ameel ko àq te nit noonu la war a dundee yaa ngi dégg màggal nag da Sëñ Tuubaa ko indi kenn mës ta dégg baatu màggal ku du Sëñ Tuubaa am na ñuy dégg màggal xamuñu luy màggal yàlla rek lañ koy def màggaluñ Sëñ Tuubaa màggaluñ kenn yàlla la ñuy màggal baatu olof la yàlla nga wane ne yàlla moom mooy kenn te loolu moo am sax bala nga dégg ñu ne ashadu an laa ilaha illallah amul seereen naa ne amul kenn ku dul yàlla loolu mooy màggal. to bear witness there is no God but Allah. waaw loolu la Sëñ Tuubaa moom Abdullahi wa Xaadimu Rasul nee na jaamu bi yàlla la ak liggéeyaakoonu yonent bi mu ne moom mbindaanu yonent bi la moom diirul mbagg sax yonent bi mu ne mbindaanam la mu ne lu am ci yàlla mi ngi ko jaare ci yonent bi waaye ñi xamut dañuy jël ne murid dañoo jël Sëñ Tuubaa teg ko place yàlla dañuy bokkaale yàlla ñii ne murid dañoo jël teg def ko yonent teg ko place yonent bi ñoom dañoo xamul Sëñ Tuubaa bindul loolu waxul loolu nit ñi dégg ko loolu nag message bi moo desee desee jàll ci mbooloo moo gis nag ci njaboot da nga fa gis ñu ëppal ak ñu xamut yor seen làmmiñ di wax ndax ñenn ñi dañuy wax ci ëpp joo xam ne bu ko nit déggee sax da koy weddi ci sensé wala mun na si am ak ñoom problème te fekk lu ñu wax sax bu ko Sëñ Tuubaa déggoon ne leen loolu ngeen wax lu ma leen ko tooñ ngeen ma. dégg naa si sa wax bi léegi nga ne comme message ba desat jàlla moo tax ñu xam ne moom ñu xam ne ñu ngi wax ne comme murid dañ dee bokkaale Serigne Touba ak yàlla nga dégg naa nga wax ni comme message ba desat jàlla soo message boobu pour mu jàlla ba gars yi xam ne lu ngeen nekk di def nii dafa utee ak ñoom seen gëm-gëm léegi loolu si boo am si fan la féetoo si yéen murid yi ñoo nga foog ne yéen ñoo war a jàllale message bi gars yëg wala fan la war a. waaw message bi ci ñu ko war a dégg te mu mbiru murid yi intéressé leen ñu ci am lu leen naxari daaw Abdou Karim bu moo wax lu mu doon wax balaa mu ko woon a wax su ko jaraloon mu demoon si màggal bi moom kane sax wane ne moom buggul dara si màggal gi wala dara neexu ko si màggal waaye na ànd si mbooloo bi dem investigate xool xam dugg fu mu war a dugg dina xam ñii lan la ñuy def dina xam kan moo nekk ci lu yàlla wax ak ku nekkul ci lu yàlla wax waaye su lu ma yaakaar man xamul fu ñoo màggale musul faa dem bokkut si ñoom kon kooku bu bëggee wax si ñoom rek
dafa mel ne am na loo xam ne mën naa am moo ko gën a jege mu koy gis ci internet bi wala fii ci biir dëkk bi te fekk loolu nekkul mooy sëñ Touba wala mooy murit nekkul mooy yooni murit police sax am na yoo xam ne suñ ko waxee ci yow daf laa investiguer topp la bam am évidence yu leer yoo xamante ne bis bu la téyee yow mënuloo lay soo layee mu génnee preuve mu ne la lii la kon am na yoo xam bala nga koo wax ci loo bokkul wala xamoo ko da ngay dem nga investiguer ko sëñ Touba dafa bind dafa wax dafa jëf soo demee nga xool bindam yi ay bibliothèque ñi ngi foofu noonu nga xool lu mu jëf nga xool lu mu wax ba pare nag su la neexee nga taxaw ne man de lii kii wax na ko waaye nanguwuma ko gëwuma ko waaye yow mënoo am lenn loo mën a seere ci nit ki nga ñëw nga wax yenn wax yi loolu tooñ lay mujj ñëw nekk message bi nag ñun ñi nekk ay murit jàll na si ñun ne sëñ Touba daf ñoo wax ne nan jaamu yàlla àjjana joo xam ne ku dul jaamu yàlla lu la neex def boo dee dem fa nee na ku xam fu mu am nga dem fa waaye ne moom xamu ko nee na moom jaamu bi yàlla rek la léppam ci yàlla la ko wéer yàlla lay kennal yonent bi la jiital ngirum imam Malik la topp waaye xanaa lii leer na keneen kuy wax leneen wala ngay def leneen nag loolu yow la concerné léegi nag ñi nga xamante ne bokkuñ ci te affaire murit ñor leen intéressé leen ñooñu ñoo war a jéem a déglu message bi ñoo war a investiguer ñoo war a gëstu bu jëree ñuy ànd si màggal gi sax mu jaral leen ko bu dee dañuy seet seen diggante yàlla bañ a tooñ bañ a mooy yàlla ñu dem ba gis ba pare bu ñëwee mën a wax ne ñii kat li nekk dëgg la wala li nekk du dëgg wala am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci loo xam ne dëgg la wala ñu ne am na ci loo xam ne ñoo xam ne liñ nekk nekkul dëgg loolu mooy li nga xamante ni man moo nekk sama gis-gis waaye sëñ Touba moom mbiram lu leer la ku kennal yàlla la ku jaamu yàlla la koo xam ne dafa xiirtal boppam ci yàlla ba ñi ko topp déggal ko nekk ay taalibe mu xiirtal leen ci yàlla ba nga xamante ne bi boo leen gisee sax da ngay xam ne kon ñii ay julli lañ ay jaamukatu yàlla lañ yaa ngi dégg olof nag day léebu ne saaku guro soo ko amoon dina am yoo xam ne dina am problème wala pomme de terre njaboot boo gis rek am na fa ñoo xam ne nangu ñoo tënku te danaan ci foofu lañ bokk lu leen neex la ñoo def lu leen neex la ñoo wax loolu fépp la am yàlla ma bind jaamam sax am na ñoo xam ne faale wuñ ko gëmuñu ko yàlla la ngeen leen digal lii ñu xam ko ne defuñu ko lii la ñuy def ñëpp di ci teg seen bët kon sàkkaama ak doomu aadama nag nga am njaboot nga ni ñëpp nii la ñu mel wala ñëpp nii la ñuy def loolu mënul ne waaye lii am solo nga war faa adressé ñooñu mooy ki woote mbir mi moom lan lay dund ak ci lan la nekk léegi da ngay dem ba foofa nga fekk ko fa wala nga dem ba ña ko fa nekkal nga lijjanti xam ne lii nii la demee mu ne moom xadimu rasul la mbindaan xaadim mooy ci luxatul arabiya mooy mbindaan te koo waxoon fi mbindaan mu mer kon ku la woon ne man tur boobu laa jël lu ko kenn bëggutoo uyoo ma uyoo ko ne yow moom laa si yow kon kooku man tooguma sa place diiruma la mbagg te yàlla it boolewu koog dara kon nag ñeneen ñiy wax nekk si internet bi dañoo xamul looloo tax ñuy wax li ñuy wax waaye ñun duñ ay dof duñ ay jaahil ba tax ñuy def loo xam ne waruñu koo def wala ñu koy wax ba tax na daal xëy na lépp kenn mënu koo wax waaye ñi ngi sant yàlla ñi nga xam ne seen xel dafa lënt yàlla leeral ko ñi seen xel leer yàlla gën leen a tënk ci njub ak siraatal mustaqima di sant yàlla bu baax julli ci yonent bi di gërëm Serigne Touba ndax ñun Serigne Touba dañ ko bëgg gëm ko fu mu tegoon tànkam ñu fas yéene faa teg suñu tànk mooy jaamu yàlla gu set wecc tënku si sunna si yonent bi nekk ci ngiiram sallallahu alayhi wasallam nekk ci ngiiram imam Malik di liggéey di dunde suñu ñaq di sëy ni ko yàlla diglee di woor di aj màkka di def jaamu yàlla yëpp keneen kuy def lu wuuteeg loolu nag loolu yow booy tudd Sëñ Touba yaag Sëñ Touba la wala yow la waaye Sëñ Touba nekku ci loolu jërëjëf Sëriñ Touba kontaan Hare